والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. مبكي جليدي مبكي طالبي غور اك جيجين ماك اك ناو نيغي لين دي نيو نيو بيغا خامني مو غنا سيت سي نيو يي واي تيم غنا سيل سي نيو يي موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نيغي نوي ني في تيو نييب دي لين بال اق دي لين جيغلو اق di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamni ku mu jéggal nga raw ba faw yalla ñu yalla jéggal koor gi ñu genn lepp liñ ci jamo yalla yalla nako yalla nangul ci dereje yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginaaw lolu xam ngeen ni tay wacce na ba gusas ñu aye tay wote bis bi nga xamni suma jumule bi moy ñettel yoon ñu diko wote waye yalna fi sax ba abadan yalna man nako yalna ko yalla def. Ginaaw lolu ñi ngi nuyu chef de village serigne atukan ndax am mag ngay wax ni bala nga dugg ci ab nit da ngay jaar ci buntu ba motax ñi ngi koy nuyu bu baakha ba di nuyu imam ratib alhaji mahtar diop diko ziar bu baakha ba waye tim di nuyu sunu serigne serigne hassan sheikh mom mi nga xamni moy khalifa general de tianaba tianaba mbokki nak dañuy bañu guttal duggu ci programme bi nga xamni ñu ko wara jëmmal tay ki ñu wax Serigne Atukan chef de village bu amna fi carte dina jël cadeau insha Allah rabbi ginaa mom su paré bis bi ñu ko tuddé mbotay soppé nabi sallallahu alayhi wa sallam ñom tim am nañ fi cadeau insha Allah rabbi dinañ yëkëti seen cadeau xam ngeen ni bis bi dañu fé invité won ay nabi yeen yo xamanteni ño wara barkel ci bis bi waye yalla def ni waxtu bi dafa xat ñom tim dañu melni dañu quitté waye ñi leen jéggal ngant bo waye ñi ngi nuyu délégation bi nga xamni da joggé fi ba wajur téwal fi ki nga xamanteni modi honorable député soxna ndey jeng kiko jité mu tuddu monsieur abdou diouf and ak ki nga xamanteni monsieur moussa mbay and ak ki nga xamanteni moy monsieur abdoulaye thiaw waye tim and ak ki nga xamanteni moy monsieur saw ñi ngi leen di nuyu bu baakha ba ginaaw lolu programme bi bu demé ba ci digg bi képp ku fi wara jël cadeau insha allah rabbi dina la jox suñu cadeau waye nak cadeau yi ñu dimbali ci rek bu mu upp 5 minutes kon non lañu bëggé teurele programme bi insha allah rabbi ak kipp kaddu yu nga xamanteni war na fe tew waye tim lo lepp su jallé ki nga xamni mo wara tej waxtan wi wara def waxtan wi nga xamni mo ñu dajalé fi ñun ñëpp motax ñi hôtesse motax ñi bayyi seen yitté motax ñi juggé dëkk ba dëkk ñëw ci bis bi wara diglu ki nga xamanteni modi serigne mohammed sek ibnu mamtala sek ñu ko ñaanal yalla yalla ko yalla yëkëti ci barki yoonenti bi mag la mag mu am ñam yalla yalla fëgg boppam waye nak yalla ko yalla yëkëti ci daraaje yoonenti bi sak la ci diina ji waye tim sak la ci dëkk bi yalla mi am ak faj yalla ko yalla yëkëti ci barki yoonenti bi alayhi salatu wassalam. Mohammed sek mom mo ñuy wara defal waxtaan wi ibnu mamtala sek ibnu baye sada sek ibnu mamtala sek burgu mag ibnu mam ahmadu ndo ibnu mam ahmadu ndak sek ginaaw lol nak waxtan wi duñu ko tuddé man huwa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 100% kan moy yonenti bi
mom moy kan yag nañu deg yonnati bi alayhi salatu wassalam waye tay nak insha allah rabbi muhammad sek dinañu dikkel ci waxtan wowo insha allah ñi ngi nuyu kon fofu lañuy wacce suñu kaddu legi nak dañuy jox kaddu gi chef de village serigne atoukan bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد عباد لما اخبر الوقات لما سبق الناظر الى حق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله احدهم ثلاثين السلام عليكم ماغي نيب suru sa nga nga xam mo jul xale yi man dal wax ak yalla fota na ci lool di sant yalla di jir di nuyu ndaje honorable ñeewal delegation ñew joge wadi ñew ma ngi nuyu ñep way ma joge ya yalla samla badal ak dam ma ngi goor ak jigen ma nga ndaw li ñaan yalla ci taxalam ak yemiram ya yalla sam ndaw ñep li ngeen bëgg gëna xam ya yalla fa leen ndax li lay wax deug yalla day dégal ak deug ndax ko no waxe rek mo ngi nek yeen programme bu ni ndax bu do li di len ko li mom wax deug yalla man day atutan do deug mu ko ne ma am ci ñoom rek dede ndax ci gën xamne ko te man anna ci ak ñoom ndax nak nit bu fekke dañ ci aw yoon la jaar pour ko da fay yom waye man dal ma ngi contane bu baax da la ñepp gën ñepp dañuy gatal tax li nax li ko so wax rek kadi lay bari ci deug bu ni ma ngi sa ñepp da ngeen def may sék bu serigne assane sek tewna fi jotaay bi ñi koy nuyu bu baaxa baax di la ziar waye tim di nuyu suñu mbokk suñu xarit sama dom ni jaaj juddu bey ñi koy ziar bu baaxa baax mom tim tewna ci dekk bi ginaaw lolu dañu jox kaddu ba tay waye diko sargal diko sant bu baaxa baax ndax dekk bi lim fi defar ak lim fi taxawaye ak lim li nga xamanteni don nako def ci wéru koor bi mooy tafsir alqurani karim imam muhammad ndaw toog ñu ngi koy ziar bu baax a baax xam naa moom la ñuy jox kaddu di ko ziar bu baax a baax asrafil mursalin sayidina muhammadin salallahu alayhi wa sallam danaa sayidina la wala sayidina badal la def naa badal dafa am badalu xalat badalu istima badalu kulli bi nawi kulli badalu bandi bi nawi kulli ñu ne badalu kulli bi nawi kulli ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal yi mu ñu may yoo xam ne mënuñu koo lim di julli ci yeneen bi di sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bépp xéewal bu ñu am yàlla ñu ko mayee ci dara jaam bu loolu jàllee ñoo ngi gërëm Cheikhou Tianaba ndax lépp lu ñu am ci njub ak ci lislaam ak teg suñu tànk ci sunna ñoo ngi ko jëlee ci Cheikhou Tianaba bu loolu jàllee ñoo ngi nuyu Serigne Baye Seck moo ko toogal Baye Serigne bi ci tànk bi di teg nuyoo Baye Serigne Assane Seck ci loxoom nuyoo bu ànd ak siyaara ak ñaan fajug aajo naka noonu di nuyu sama yaay ngóone Fall ci biir sama yaay Ndey tabaarkàlla ak Baye Taala ak ñi fi ne ñëpp ñu jotal ñu yeneen nuyoo di nuyu Seydou Ahmed Seck di nuyu mbooloo mi fi daje yëpp kenn par kenn borom dëkk ñoo ngi lay nuyu kàddu yi rafet na daanaka sax maam doyloo woon naa waaye nag ñoo ngi gërëm xale yi bu baax ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ci li nga xam ne moom la leen yàlla xiir ngeen sos ko ñoo ngi leen ci gërëm bu baax waaye nag bu ngeen tegee seen tànk ci lislaam du nekk kéemaan
la kharwa alias wal fata aswa walidi borom ma xamane duke man pour nit roy baye tayit wasibluka al asad fi al mahburi nena ko te gayne gayne la ci solo kon li bu ngeen ko defé duke man way ñoo ngi leen ci gërem bu baax ndax li bare na torop ay jeriñ ndax dajale mbokk jilit ni dekk bi yeb gannaaw bi ñuy tigé ci liggéey bu mag bi di sal ramadan al mubarak yal nañu yalla nangu jaamu yalla ñi ci def yeb te fulandiko yalla ma ñi ñu taxawé ko ak jaam ba mu jeex ngeen nañu organiser ci penc bi mbokk yeb dajé xolante beuti yirma de balonté ak xolante beuti ciofel lolu kessé buñ ci yémon ko ndan ka baax ndax ala annani radin bi an ahmil al hawa wa akhlus minhu la alayya wa la liya lu borom maqama ko li ci gëna dolé ko moy tapé gi ngeen gëna tapé xol yi ndax bu ngeen ko tuté motay soppu nabi sallallahu alayhi wa sallam lolu dana jur ciofel gu yok ci seen digënté waye ci seen digënté ak wa dëkk bi yépp tabarkallah tuddé won ko mam alamas jallo lolu doon lo xamné ciofel la go xamné day yok ci digënté yépp kon dal pour ñu bañu guddal bam ëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ndax né dañ né wali kulim darajaat bi ma abilo ki xamné mom lañuy diglu keneen ku yagg ci digënté bi rek da ngay xawa safé kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah ginaaw lolu dañuy jox kaddu ñi nga xamni ñoo lañ tuddé bës bi moy mbotaay soppu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñom ñi nga xamni ñoy suñu yaay ñom ñi nga xamni ñoo ñu téwul fi jëmmal bës bi tarakallah yalla yalla samul leen tay yalla yalla watul leen ndax it damay wax ni jotay buñu mëna woté rek danaka jigen ñi ñoy xorom sa ñom dañuy téw ba paré téwlé ñi ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax di leen wax ni kurel gi sant na leen gërëm na leen ñi ngi leen di jaajeufal kon bu ko defé ki nga xamni mo yor seen kaddu day dik rek sanni fi ay kaddu yo xamni mu ta ñak inshallah ma ngi ni ñep di ziar ñep di bal ñep ak di bal ñep ak yal nañu yalla bo le jéggal barké wéru koor wi ñu joggé di jël suñu nuyo nak ñun jigen ñep diko tek ci loxo chef de village mu joxal ñu ko suñu sëriñ suñu baay suñu maam baay assane sek di amna fi yaak lool ta and ak wër ñun jigen ñi nak tay sax mënu ñoo wax dañoo contane nak suñu confess na del ndax li tax dom yi fi nek ñun suñuy dom la ñu jël bis bu tonni fuñuy tagge sayyidina muhammad tuddé ñuko bis bobu lu ko gëna reuy ci aduna am kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yalla yeena xam fi ngeen bëgg yegg wa yalla nañ keen ko wésu te mu jig leen lepp lu ngeen bëgg ci lu baax yalla leen ko yalla defal lepp lu ci safaan yalla leen ko yalla daxal barke sayyidina muhammad ci barke borom bis bi ci barke wéru tedd bi ñu joggé ko daan nañ lool nak begg nañ lool ndax bu leen neexoon yeen xalé yi ngeen dem tedd fe ay soirée di tedd ay sabar di def leneen mais yalla da leena tek fo xamanteni ci li ñepp bëgg da ngeen ko fekk ci dëkk bi fekk ko ci kilifa yépp ngeen ñew top seeni tang ta bu leen neexoon ngeen def leneen ñu ngi leen ci sant ci lool di leen ci gëreem fi ngeen taxaw seen taxaway yalla yok ba yok yalla ngeen yok ba yok ci barke wéru tedd wi contane nañ lool nak contane nañ lool contane nañ lool ndax li tax ñu contane moy ñun su seeni suñuy doom ngeen ñun ñoy seeni yaay ñun ñoy seeni rak ñun ñoy seeni maam ngeen xol bes bu toll bes bi diñu ko tuddé kon amuñ lu dut ak sant ak gëreem ak ñaanal leen lool lañ ci am ñu lettre bi ñu leen jox nak kenn nañ ko lool buñ amone tay ay million tay ñu jox leen ko ndax jaral ngeen ñu lu ne bes bi jaral nañu lu ne sayyidina muhammad jaral nañu lu ne jaral ngeen def ta gatt na tay am na solo comme niñu ñaanalé non leen lay dello ñaanal ji ak képp ki nga xamanté yaayo seen kaddu yeen dem yalla bayi len fi sunu kanam kanam yeen dundu bu andax xewal barki yonenti bi yalla man nako yalla nako yalla def ginaaw lolu batay ñi ngi nuyu sunu serigne sunu xarit
Serigne Abdoul Aziz Seck bu Serigne Wahab ñi ngi nuyu bu baaxa baax diko tatagal diko wax dalala ak jam. Ginaaw loolu dañuy jox bis bi nga xamanteni ba tey dañuy koy fàttali sunu mam Alamas Diallo seen waa kër képp koo xamanteni maanaam ci famille bi ku yor seen kaddu mën na fee ñëw def rendre hommage kaddu yi gàtt rek koo xam ni day toll juróomi minute koo xam ni yor na seen kaddu rek mën na fee dëkk sànni ci ay kaddu yoo xamanteni yu néew a néew la. Ñaari waay sant mbooloom bi teew yëpp nag cant gi di ci jiital nag suñu sëriñu tedd yi waaw di leen jotoon numéro bi mu jotal ñu ko suñu maam Assane Seck. ñoo ngi koy ñaanal nag mu yàggati loolu te wér parce que yàggat seem mooy suñu njëriñ tey mooy suñu njëriñ bu ëllëgee. Kon nag maanaam kaddu yi may wax nii maa ngi koy wax ci mboolem njabootu Alamas parce que ñu maam Alamas yaakaar naa ni wax ci yomb na yomb maanaam wax ci yomb na yombul ndaxte digganteem ak góor gu mag yaakaar naa ni lu ñu nekk nekk ay xale lu ñu nekk nekk ay ndaw yaakaar naa ni buñ ko fekkewut it am na luñ ci dégg suñu mag ñi nettali ñu ko te yaakaar naa diggante boobu fii ñu koy waxee nii dafa ba dafa masa rafet ba ci ñun sët yi seti góor gu mag yeeg loolu góor gu mag yeeg seti Alamas yeeg loolu Alamas yi wax dëgg yàlla lépp daa masa rafet. Kon nag yal nañ yàlla sàmmal naqal seytaane ba loolu di gën di law di dem di dem di dem. Kon nag maa ngi leen di xamal ni maanaam képp koo xamante ni bu ñu la tuddee tudd Alamas moom kontaan nañ lool nag waaw ñu ngi kontaan lool di joxe seen kontaante ñu ngi leen di sant tamit di leen gërëm yéen xale yi dëkk bi comme ni ngeen def nii wax dëgg yàlla bis bu toll nii su ngeen ko defee organisé ko nii ba pare tudd ci Alamas rek bu ngeen ko ci tuddoon rek waxuma la ngeen di wax waaye ngeen tudd ko ci rek wax dëgg yàlla loolu ñu rëy na ci ñu rëy boo xamante ni tey bu ñu sañoon lépp loo xamante ni nii tey jii moom ngeen di def ci organisation bi ñun ñooy làmb suñu bos def ko. Man mii taxaw de nga xam ne maa ci gën a xeebu wóor na ma ni tey ak fii ma koy waxee nii ak weer koor yu jublu ngeen nii su ma koy yàlla man loolu mooy tibbe ndejoor ak càmmoñ tey jii lépp lu ngeen def fii man maa koy def. loolu moom xam naa ko bu gën a wér te it njabootu Alamas yëpp am na ñii ne jooju kon nag su ñoo ngi leen di sant bu baax kaddu yi du gudd mooy kaddu yi kontaante rek maanaam toujours moom kontaan nañ lool nag ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen ñaanal yàlla nag lii moom yàlla dimbali ñu te sàmm leen ba nga xamante ni baas bi day dem ba ca buntu jumaa ja waaw rëy lool nag maanaam nekk màggal boo xamante ni nii dañ naan lii moom dañ koy commencé lii la woon waaye léegi gis nga fi mu aussi mu am tànk kanam nag ba ñu tànk tànk ginnaaw wërfee ñëpp ñu jàpp ci rek ndax lii moom sagob dëkk bi la wax dëgg yàlla sagob xale yi la ndax xale yi wax dëgg yàlla mën na comme ni ñu ko waxee rek mën nañoo nekk ci leneen yàlla dimbali leen nag ba ñu yàlla xiir leen ci lu baax kon dañ leen di ñaanal yàlla rek yàlla jëmal leen kanam sàmm leen may leen gudd fan bànd wér def leen ay xéewal yoo xamante ni nag maanaam lépp lu ñuy soxla ci bis bi maanaam day fekk ñoom mën nañ koo def ba pare duñ ci séntu kenn te duñ ci xaar kenn kon nag lay kaddu yi du gudd kon ñoo ngi sant ñu ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na góor yàlla bu fi manqué te suñu ko xoolee yaakaar naa ni duñ ko fi gis te suñu waxee suñu xel yépp day dem ci Serigne Mbodj Diallo ñu ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku nekk fa nga toog si daraja yonent bi nga jàng fatiha fukki lexlaas ak benn ñaanal ko Serigne Mbodj Diallo yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko barki yonent bi. yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ak képp ku ko fekk barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey ñu ngi sant suñu mbokk yi kër njuga yi nga xam ni teew nañ fi ak suñu mbokki jëmmil yi nga xamante ni teew nañ ci bis bi
dadi ñu leen di sant bu baaxa baaxa baax. waaye ginnaaw loolu dañuy jàll ci beneen point di jox kaddu délégation bi nga xam ni ñoo fi teewal honorable député Soxna Ndaye Dia ki yor seen kaddu ñu koy wax monsieur Abdou Diouf moo fi war a sànni ay kaddu yoo xam ni ma nga bàyyeekoo sa Soxna Ndaye Dia. kon monsieur Abdou Diouf tafadal. ñu ngi leen di nuyu si pro honorable député Soxna Ndaye Dia. ñoo ngi jël suñu nuyo bi ci jiital suñu Abdou Wahab xalif ñu jëlale nañu ko ci xalif général mu ngi Baye As di nuyu képp ku fi jekkeen ñoo ngi lay nuyu tudd la ziara di nuyu sa imaamu dëkk bi di nuyu chef de village Baye Atou Kal mu nekk chef de village boo xam ne ku fonk xale la ku nangu orienté ndaw la di nuyu jigéen ñi nga xamante ñoom lañ tuddee bés bi muy sunu yaay vraiment gis nañ aussi seen taxawaay ñoo ngi lay di nuyu te di leen ziara di nuyu seen Cheikh Ndiaye nga xam ne aussi tam moom it responsable la bu mag ci dëkk bi ku fonk doomu aadama la ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu aussi sëñ Modou Ndaw ak équipe am yi nga xam ne vraiment depuis ci ngoon ba léegi ñoo ngi fi di tàgg yonent bi di wax vraiment loo xam ne mu ngi neex ci xolu nit ñi lool di nuyu góor di nuyu jigéen di nuyu képp ku fi teew di nuyu Doudou Bey aussi nga xamante ne ñoo bokk jógee doo waajur mu nekk aussi nit ku baax ñoo ngi sànni ñëpp ci turu honorable député moom nag nee na xolam sedd na buy ci waa ci nebax ndaxte ku tollu bés bu tollu nii ku ëndal bu tollu nii tey nga invité ko si maanaam kooku bésalu la leen kon yëg bi ngeen ko yëg ak yéene bi ngeen ko yéene si bés bi ak aussi ñaan yu fi ñaan nee lépp lu ci am mu ngi koy seddu ak yéen te fu ngeen bugg ak yan la ngeen ko weesu nee na mu ngi sant waa ci ne ko ñëpp di gërëm ñëpp vraiment xolam sedd na guy ñoom nag dafa amoon ngànt waaye amoon na yéene teewal boppam parce que dafa xëyoon tey jaali ji woon Dakar bun Abdoulaye John yàlla ko yàlla yërëm te baal ko Bakaram en tout cas looloo tax ñëwul waaye amoon na yéene teewal boppam si bés bi moo tax mu ne comme noonu la demee ngeen jiitul ma foofu parce que moom dafa woon bu teeloon ak si sax dina ñëwal boppam ba fii waaye ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte ak kontaante si waa ci ne ba góor jigéen mag ndaw di leen wax ne vraiment ay ndaw yu yaru lañ ay ndaw yu tege si diine lañ te ci li ñu nekk ni yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen yàlla gën a doli sutura fu ñu bugg a yóbbu dëkk bi yàlla leen fa yàlla yàlla ñu ci yàlla jàppale ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñi ngi nuyu Nabiyen sunu sëriñ sunu xarit sëriñ waaye Cheikhou Dieye ñi ngi koy nuyu bu baax a baax moom tim ku jàmbaar la ci war wi talibé Cheikh Ahmed Tidiane sopp yonent bi la yàlla yàlla def mu taseeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon xam naa ni waxtaan wi ñu war a jël kaddu foofu la ñu koy yemale ñu jàll ci li nga xamante ni moo di thème bi spécial Serigne Mohamed Seck war a def waxtaan wi wax ne leen ko sànq ki ñu war a waxtaan yi mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ni moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw toog fii kon nag dañ ko war a déglu. waaye bala Mohamed Seck di jël kaddu dañuy jox sunu Serigne sunu xarit Abdoul Wahab mu jër kaddu ñaax ñu ci diine ji waaye nag dénk ñu ay kaddu incha allahu rabbi sëriñ bi ñu ngi lay jox sunu kaddu di ñaan. li ñu def si nuyoo bi si Abdou Wahab Seck di ko ziare bu baax di jox suñu nuyoo mu tegal ñu ko si loxo xam ne général suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp Baye Serigne Assane Seck ñu nuyu le chef de village Baye Atou Kal ñu ngi lay nuyu bu baax Baye Atou ñu ngi lay ziar bu baax Baye Atou bu yàggul
dafa am ben action bu mu def dafa joggé téna ko gossas man awuma numéro musuma dem kërëm ni ni awuma sax ñu kërëm bu joggé téna ko gossas ñew waddu la ci sama kër duggu fa ñaan genn mu ñu ñu ma xatu ko ñewon na wala ci lu ko waral ñu ko ñu pour ñaan ci rek kër yalla ci jamm bay ak action bobu la la ma trop amna fuma ag way yalla nako yalla fay amna lo xamanteni borom xol bu baax moko man gem na ni sa xol baax na yalla nako yalla defa te amna ben liguey bu ma sa dajje ma gis na ngay taxawoo doomu adamay defal ay digeenté lolu am solo la tiyaba jott yalla nako yalla fay ci barku yeen tv ma ngi nuyu tamit serigne may sek babakar yaakar na ni may sek musuma xey ba ngon jor wala bok jafé na ñu xey ñaari fan ñetti fan ñu ma digeenté wu la mom sama xarit la luma nek xamnako luma nek xamnako waye nak yalla dimbal nañu ñi ngi nek suñu baax kon bay ma ngi lay nuyu dila ziar serigne mohammed sek ma ngi lay nuyu dila ziar dila jaajeufal bis bi ya mako yegal ñew indi enveloppe ci ko mako nga bayiko ba bay fa ay cadeau cadeau ya nga bayiko waju dina ko deegal fi man mohammed xawmako won estati la ko don gis ay xalé waju diko estati muy wax ay baatu deug di wax lu neex nit ñi diko deg ba benn jour ñu am benn conférence mag université mouvement des étudiants républicains yi nga xamni ño nekkon ak le président de la république Macky Sall ñu war ko def conférence bi ay ministre bi ñu ay borom xam xam diko ñew ku wax université wax xam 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 bo indi amna ño xam ni amna ci ay docteur nekk nañ ay docteur uniquement parce que loolu lañu jàngalé am fa ay doctorat xam xam bo meuna wax nak amna ño xam ni mom lo jang na lu ko raw yalla dogal biñuy waxtan xam nga bo identifier wo ci nafa ak fo meuna dem même bu fekke mëno ko sax dañ la koy jign gaay ne ah wa bey mbirum diine mi il faut mu lañu ko xalaté bo ma xawmako min na mako mo li jeuf ni mborom mo wo ko li ko señ bi na nga def ñu waxtan nuyo mané ko manu tour be bu waju dañu am conférence ñu fi université kilib yepp fi ñew nak wa université ñeppay ñew ma bëggoon nga defal ñoko yalla xam na ni mu ne ma kañ la ma ne ko jour sangam mu ne ma insha allah dina ñew neewuma yone ma kabira neewuma ñaata ngeen may jox neewuma nangam wër ko la won mu conférence ba paré bi koy guéné avol biñ koy jox diko jox dañ ma jëru ko téelen ko li dama koy def ngir la sagal ci la ba waye ngir la ligé ci dina ñi ñu ñu ben yoon ñu ak benen waye li ma gëné ci waxtaan ko toge ak say nawle dañ ñaan la wayo bi waji foko jëlé parce que xam xam bi leer na baxna kon ma sha Allah yalla yalla bëggal sofa fe li ngeen tek nak li ngeen tek lu ama am solo la waye billahi la ilaha illa huwa su ngeen amul fur la du dem ndax fini ni demu la diñ tok mohammed mi limi dig su ko ngeen di aduna ngi tass mohammed rasul mi moy mourube limi dig su ngeen aduna ngi tass dañu go kenen fu juddu ñom nuñ mel dañuy gaajé dañuy lijeenté rek liggé yaqku nak ñu gootu ñu liggé nañu bayyi loolu xalé yi ñu doon def lu am solo li am solo la xalé yi demu ñu baal soirée di wuñ tan biiru mais wallahi ay magi demu ñoy ni fa kastal nañu bayyi loolu xalé yi yoru ñu dem baxna ñun nak ñun ñokoy def seen morom am ñu dafa fulé nan lay xol le bëkk demu lu parce que mère bëkk di melni nak yëndu bi dafa ma ko bi ñu ñew mané nañu nangul ni ñi kélo ko dafa yalla defal ci abdou wahab fekk mi fu mo taxaw ñepp xam ni kilifa ya di ñew yalla ko resu nit amana mako fa téla ba gi am na rëng rëng ñuy am bu né ah suma sé ngi def nangam ñepp top yalla mo joxe cër kon xalé yi fi ngeen ko tek fofu la bu len ko bayyi lo la di ngeen ko deg ndax amna sama kelaal gi li ñew leen li la ñew moy tan beer sabab mu xumu lool li la su ngeen ma ci woyé dama ñok ni ngeen ma bëggal tiyabalé ndax ala kulli hal mu neex fi ak mo naxal kum mëna doon digënté mo joggé wajj ba fi yalla bëna la ma ay tiyaba tok do fi tok yalla dina bëna ay tiyaba suma ñi boat yalla dina bëna man na am fa guddig yëpp yalla bëna ko tiyaba wa lu ngi xewal ba wala yalla nako yalla boole ñi ngi sant ñepp di gëreem ñepp waye nak di bëral nuyo wañu bin gi ñu baax ngeen ñu am diine ngeen ñu yaru ngeen yalla yalla samulé wañu bin ah jambar ngeen ñu bin gi ko fa tak jabar lolu jankat nam ko la may jabar ak bo may jabar ko muy fere non mo am ñu ngeen way way ñu bin gi ko am jabar ak ko may jabar ko lay def aljana jere ngeen jëf do
bu baakha baax yalla yalla gëna dëgeural la gëna sam ci barki yëneenti bi dañuy jox kaddu batay baña guddal suñu xarit suñu soppé Ababakar Seck bu serigne Assane Seck Khalifa Zangaral de tiana ba mom la jox kaddu gi inshallah suko défé après serigne Abdou Diel kaddu après serigne Mohamed Seck mom mi nga xamni da wara gam 15 minutes waxtan wi def 5 minutes inshallah rabbi soko bolé muy 20 minutes jotay bi dal di tass inshallah rabbi du gat kon fofu lañuy wacce suñu kaddu jox serigne Mbaye Seck mom ti mu sanni ci ay kaddu di wax tout rek ci tarikha bi sañ nañ ci wax nak nak ci muhaddami tarikha bi lañ bokk te walu muhaddam moy di leral lu aji ci tarikha bi du bari nak nga xamnañ ni jotaay bi yagul ndax liñ djiblu ci waxtaan wi li hedef bi moy kenn ku ne li nga yor nga gën ko fonk ndax mbir boko xamé day tax nga gën ko fonk xam nga gañi li tax ñuy soobu ci jëj bi di dem Italy wala Espagne dañu gis ku ko joggé ñu faj aajo dañu gis ku ko joggé ñu faj aajo motax mu jaralel lu nek tarakha bi Serna Mo Tidiane radiyallahu anhu dim koy laata jot wërna fu bari duguna xalwa ñeen fukki at di laaj yalla jox ma tur bi nga xamne salatu bi xamne mo ëmb salatu yëpp te ben salatu ëmb ci lañ ko doore joxe salatu fatiha li ma wax li xam fekk salatu fatiha ñeekoon na wacc ci Muhammadul Bikri wa waxon nañ ne ko boromam ñewagut waye na comme sonu na ci ñu joxe ko ko non Serna Mo Tidiane bi nga xamé né gisé na ak mamam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo né ko légui jappal bëpp ngir du bo bay bo jappon nang ko bayyi man ma ci sëriñ ma la yaral sama bokk ma la jox tare waye na Cheikh ko am fulé la mu né ko nak tare xabi balan mu ko jox dang may warlu ne kep ku ko japp dana duggu aljana muneko warlu nala ko muneko warlu ma kep ku japp tare xabi dom jimu jur ak set bo xane domam bu jur bu gor moko jur dana dem aljana muneko warlu nala ko sunu tare xabi boko yore selal ko niñ ko santane yow sa goro bi la may jabar ak sa set bi nga xamne sa dom bu wara ko jur bu fekke bañu ñu xeex ñom ñepp aljana lañu dem way sax bi nak moy buñ bañ xeex ci la ko joxe saaf faté li ma waxe xam bi muy wacc leer lañ ko bindé tayit biñ koy wacce mëno ko juutal bo wël beté kayit wi araf yi day taxaw nga wétal ko araf yi taxaw moy saaf faté li ma waxe xam kon saatu fatiha boko sete waxu suñu borom la tabaaraku wa ta'ala saatu fatiha waxu suñu borom la ndax bi nga nit ci bopam bi yalla ne inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna 'alan nabi yalla ne na man yalla ak malaaka yi xamne duñu borante ak man ñi julli ci yenente bi kon nak ya ayyuhal ladhina aamanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima yeen ñi gëm alquran julli len ci yenente bi te selma ñu ne nak kon mag mu toll ni yalla and ak malaakam di julli ci sang bi gogu julli ñun la ci war deug deug mënu ñu ko kon ñu delo wat ko yalla xam nga da nga liggeelo yalla ya ni ko allahumma yaw bur salli ala salli ya nga doli xewal ak ngeegal ala sayyidina muhammadin ci suñu sang muhammad momu il fatih lima ukhliqa mo tijji di tijji won yeb ci xetu yermale yenente be ko tijji fof rek bu guddiw ton man nañ fa yag ukhliqa wal khatim lima sabah il fatih lima ukhliqa mo tijji di tijji won ci xetu yermale wal khatim lima sabah mo motali di jit won yeb ci ay yenente koku na asiril haqq bil haqq nazril haqq mo aji dimbali dine bil haqq ci deug ñaari ak yoy benn bi dine ko ci deug wal hadi moy ki nga xamni moy gindi ila siratil mustaqim
yessa yoonene ciow ba aljana wa ala ali am yoonem ak khadri deug deug daraja ma miqdar yi kemam deug deug xamnañ ne azim lu magal lolou rek buñ ko don sala man nañ ci yag tariqa bi don tariqa bo xamne bu bari ngeenel akhisu subna wa liina fi jiwari sayyidil wara musarr kep ku jël tariqa bi non seulement da nga dem aljana waag yeup waay yaag yoonenti bi yene bokku dekk waay ndax yoonenti bi mo ñaan cheikh mo ñaan borom bi mamam pour ñepp ñi japp tariqa bi te seul ko ñoom yoonenti bi ñoy do bokku dekk waay wa tabi'atu min khasa'in al-majid ada'uha la asnaatu sir murid xam nga nit bepp kep ku mu yoral ak bu yomal xiyamay da koy fay doora jaaw talu be cheikh nak kum yoral ak ken du lal aw yiwum yalla mo umbi mang sinam fayal koko mom mu jaaw wa mu tabi'atu min khasa'in al-majid ada'uha la asnaatu sir murid kon tariqa bi li ci ne ci ay ngeneel yeb barana lol saatu fatiha boko de jang guddé djuroom ñaar fukki djini malaika ñi ngi la wër di sekk saatu fatiha ta seen yool yeb yow lañu koy bindu jawharul kamal bo jangé ben jawharul kamal am nga yoolu li yalla bind ci ay bindé fi yeb nité djiné li ci geej gi yeb andalo sabbal yalla ba mo ñett yoon ben jawharul kamal lool lay fess kon tariqa bi mat na fonk bu baax ñu jéxal ci nga dem ci say fiw xamna fiw lool ñu koy jëfëndiko ben say fiw bi o jàng am nga yoolu ku jaamu yàlla ak ci ben say fiw rek yéen jibril bi ma andee say fiw bi ko yonent bi laajee ngeen li dane ko say fiw am na fukki junni ngeeneel ak ñaar boo koy jàng juróom benn junni daa nga ko yom ci àdduna juróom benn yi ñu denca la ko ba àlaaxar benn bis mu indi ko yaman asharal jabila sang bi ne ko tuyaabaam nu mu toll mu ne ko li yàlla bind ci ay malaika yépp buñ wàccoon kenn ku ne dana wax ci ngëneelu yaman asharal jabila te du jeex kon ak li muy gàtt yépp gis nga ngëneel li loolu mu toll musabaatul asr bu bita moo ngi fi kon loolu rek lañ ci doon tën wasalaamualeykum wa rahmatullah واختار من الناس خير الناس الذي خلق سيدنا محمد فأسلي سغلوي ولا ناس سنة فالو ينوتر في نورا فاد ساس لا تأخذه سنة ولا نوم ولا جم نعاس والصلاة والسلام على النبي النبراس وآله وصحبه الطابت الأكياس ما أعادنا الله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس مبكي باي مود نيس موكو ديف سي ناس جي كون ييفي كوماسنا نيه ما شاء الله مبكي نيوغي سانتات يالا بو باخا باخا باخ بلا ما دوجي سي نيو بك فودو بي ليغي داما واخ سيغ بابكر سيك نيو ام ген نيان غو خامني خامنا mom lañ fassiyene ñaan buñ démé ba ca mujju ga waye ñaan gi nak dañu wax ni ñaan la go xamné ay baat képp la suñu ko waxé kenn ku nekk ci tante bi su ubbé sa poset dañ ca fekk ñaar fukk jëlé ci baba gëna gi ñu mais nak condition yi moy ñu tok ba tante bi jeex parce que ñaari kaddo ci dess suma agalé seigne babakar ñaan ñu dem légui nak képp ku tok ba tante bi jeex amul damay dem ba suba amul damay dem ñaan ko bu ginnaw suba dana am amul lol de da ngeen di tok ñu wax ko fi kenn ku ne ubbi sa pochette ba nga lamp sa fos fekk ci ñaar fi jëm kon ñi ngi ni ñi di jé defara sa rodé ñoñi ñepp a sa poset bi su ko defé ñoñi ñuy ñi fi tew ñepp xamna lepp dañ koy teunk rek ci 15 minutes bari wul ndax ta amul ta dafa xat su ko defé nit ñi mëna yewé ko déllu wat ci soxla yi
ñi ngi nuyu ñi fi tew ñep buñ ci jaaraté dañuy guddal ndax ñi fi jaar ñep nuyo nañ ñi gi sant ñep waya dafa am lañu tuddé zikrul khas ba'd al'am moy ma ngi nuyu mbolo mi yep waye di jital ci nuyo bi serigne babakar sek bima né mbolo mi serigne babakar ci mbir waye suma ko seppi waté lolou moy zikrul khas ba'd al'am تنزل الملائكه والروح يلا بيم نه ملائكه ييب داني وات والروح اب جبريل برنا بيم نه ملائكه يي جبريل سي ملائكه يي لا بوكون كون نين لاي نوي بو باخ ديلا زياره دي نوي نك ديليغاسيون بيغا خا ندي اونورابل ديبيتي موم لا في يابال كروت بين فا ديمي ندسان واخ نيو كادوي داو يارام نيت لاكو واخا وون تا ديفي نكو نون يينيت بوغين ديمي نجين سانتال نكو گيرمال نكو واي دي نويو موتا ييغا خا ندي نيوم لا نيو تيدي بيس بي تاي موي موتا يي سوب سيدنا محمد man problème bima ñëk am moy bis bi buy ñëwaat xawma kuñ koy tuddé mais dina am problème parce que li suñu yaay yi def yaakaaruma ni keneen man na def lu mel ni kon ñing leen di sant ñing leen di gëreum lima ci gëna neex rek moy dañoo yëk ni seenu njabot lañ koy defal njabot yëpp ben xalé yi fi ko ci xol rek mu ñu la yaay wala ko ci xol man ko doomo kon loolu ak sant yalla la waye di nuyu serigne doudou bey ñu koy nuy bu baaxa baax diko ziaré limu sédé légui dafa nek lo xamni lu am solo way dafa am lu mbayi ci sédé ba nax bima yobé université cheikh anta diop bima ko défalé bima len défalé conférence ba paré la ta may paré ci conférence bi mom ci jëm bopam mo ñëk ubi kalbem man mo wërna mëni lima jox konté na ci juroomi bé yo xani ay 10000 la mo lool mom konté na la jé def nak xawma ko ak kam dëndélon muy teranga ju bare ñu ko diko tekko ci sama loxo yamul ci loolu waye ba pare diko xex kon limu netali non la waye teranga ji ma defal dako fatte tud ndax yaronte yalla muhammad dafa wax ni nit bu la defale teranga soko mën da fay teranga jojé salamene bu mu nopi kon elhadji dudu ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ci teranga jojé yalla fay la tay yalla boko ñakkati ci barke yaronte bi alayhi salatu wassalam xamna dañuy dem direct rek serigne mama mari ñi ngi lay nuyu serigne patiam serigne cheikh am ñu ko bokkal ñep dañuy dem direct rek ci thème bi ñu bëgg waxtané kan moy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam avant ñu dugg ci thème bi bis bi dañ ci warona rendre hommage suñu mam adamas diallo yakarna légui li ci ndaw rasoul ak seigne medike me nga xamni seigne medike sekk diallo lim ci way légui buñ ci yamone japp na ni mu doy sekk ndax bëggal nañ képp ko xamni seigne mam adamas diallo la waye di leen ñew tuuti ci mam adamas ak mam seigne tiana ba mortale cet gorduma serigne babakar sek sa baye as momo wax nima bama ko laje kan moy mam alamas diallo da dima ki dimbali sama moy mam alamas diallo baye as mo ñak ki ñan baye as mo dima mam alamas mané ko labay ko munima mo dimbali sama mam seigne tiana ba mortale cet ci alalam mané ko ha munima waw munima moy ki nga xamni mo jël alalam akum njabotam yeb jebal sama mam gorduma koku moy mam alamas diallo waya mu am ben mbir mu am bari na fi ci xalé yi ba ci ay sétam so len la joon mam alamas mu tuddu xam ñu ñu ci bari rek dañuy dégg mam alamas waye mam alamas aliyun jallu lu tuddu ñu tuddé ko tur bu sel li andi batu alamas yi nak ñi ñu ngi naan mam kala sék goor gu mak moko waral yi ñi ngi naan nangam waye batu alamas ji wax nañu ni liko andi moy dafa am ay gan yu daan jige fouta dan ñew fi di set ci mam sada sek mi sa mam bay sada bu gat ñi ma sada ñew buñ fi ma sada ñew jige fouta goor gu mak da leen daan wax ni leen da daan wax bay sada niko sa mbokk yi yobul leen keur mam aliou diallo ndax ñoon ñoy ay mbokk da na mara wax ak ñoom yalla dogal wa fouta yi buñ ma sada dal fofa mam alamas da leen daan teral teranga jo xamni buñu ñibisee deug deug nak buñ koy garal mam goor gu mak jazakallahu khairan ki setam la han buñu ñibisé mam goor gu mak da leen di laaj nu ngeen def ak seen ganga ñu ni ko ganga neex na lool ñu ni ko def diko def ba am bis ñu ñewaat fi nak mam goor gu mak yebalat leen ci mam alamas ñu dem fa mam alamas defal leen yefi ngeen yo xali tabarkal wutal leen fuñu dal tabarkal bi mu ñibé bi ñu ñibisé nak di taggo pour dem mam goor gu mak ñu leen waaw seen ganu tay gi nu mu def ñu ni ko waaw kay sa goor ga dal mom alamas amul mas muniko sa gorga muniko ha muniko ala mas amul mas li mo andi batou mam ala mas diallo legui nak problème bi moy ñu bari japp nañu ni mom ci digëma gorgu mak rek ci la xamé ciana bak ci la xamé gorgu mak dedet mam ala mas wul rew mam amuri ndak sék la lolu isi war bu yagal
mam alamas mam omari ndak la ñëk xam que mam tala sék gol gol bimu xamé mam omari ndak jazakallahu khairan dafa and ak mam omari ndak ci lu bare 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 ci ay liggéey bi fi xat ba bi mam omari ndak sa jéccana ba 1882 mu ñëw fi gossas bi mam tala sék gor gu mak waxé ni la mam tala sék gor gu mak waxon ni am tan su waccul tagum bayam doomu tan bu waccul tagum bayam meddi bari dana ko um sa mam gor gu mak ni kon ma ngi dem wutiluma momal sama bok kër bi ñu ñëwé fi pour sanci bourse bi ñu ñëwé fi pour sanci gossas mam alamas bi ñu yeggé ni amna doomu gor gu mak bu ñëw fi ci la ñëw nak dañ ko ko leeré ga nga xamni fassanté won na ko sa baye mom la ñëw fassiyene ko mo télé jow bi mu ñëwé ku amone ay triangle la amone ay gettu nak amone ay gettu gilem amone ay gettu xara waye dañ dan roté ji feul ci jawlé buñ dan dem jawlé di roti amna gilem go xamni daf ko fété lon wa kër mam gor gu mak bo xamni gilem gi mom lumu rot rek ci ndox kër gor gu mak la jëm du jëm kërëm am gilem go xamni lumu rom ci lumu rot ci ndox pinch ma la jëm kër yi wër pinch am gilem go xamni lumu rot ci ndox kërëm la jëm ki moy mam alamas diallo du fi xacc waye du ñak benen yoon da lañ wax ci mom lu bare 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 kon ñu ñew ci ken moy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam pour ñu waxtane yonent bi ba comprendre ko dañ koy xacc ci ñett dimension dije dimbalima ci micro bi mu xawa am doole tuti bu wax ni metti na trop pour ñu waxtane yonent bi dañ koy andi ci ñett dimension bi ci ñeek moy muhammadun nur bi mu nekké leer moy ava yalla di bindu yonent bi nga xamni leer kep la won ñaarel ba ca top moy muhammadul insan bi mu jiddo nekk nit ñettel ba nak moy muhammadur rasulullah bako yalla yonne ak la ca xew ci li lañuy wax motax yalla ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah yalla neena su ngeen bëgge ma bëgg leen man yalla bëgg leen sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla ni bu ngeen bëgge yonent bi wa yaghfir lakum dhunubakum ku bëgg yonent bi yalla jéggal la say bakkar waye li ci dakk nak moy yonent bi moy ki nga xamni wa in tuti'uhu tahtadu yalla neena ki moy kenn ki nga xamni su ngeen ko topé rek dindé ko bëgg ba addu tuti do lu leer koku moy baye fatima rokhé sayyidul wujud wa alamis shuhud motax yalla di wa ma khalaqa ar-rahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa habib yalla neena jazakallahu khairan li ba du yak waxtan bi wa seigne bay da ngay leni dogale wa wa kay tabarkal motax lutax ak kutax deg lool lutax ak kutax lool ilmul manjat mo la koy jangal lutax ñu bindu ñu ñu ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ha imam waye ku tax ñu bindu ñu nak ñu ni sayyidul mursalina moy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mo tax ñu bindu ñu motax yalla bimu bëgge bindu yonent bi ci kaw yalla bimu bëgge bindu yonent bi dafa jëk bindu ak leeram yalla di xol leeru sayyiduna muhammad ba yag mu ni malaaka yi zikkar len malaaka yi di zikkar leer gi jaayu malaaka yi zikkar leer gi jaayu ba yag yalla ni leer gi deug de malaaka yi zikkar leer gi jaayu ba yag yalla ni leer gi kun habibi muhammad nekkal sama soppe ba sayyiduna muhammad motax kudul yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam rek yalla daf la bind ci dimension waye yonent bi mom kep la yalla jël bind ko ci leeram motax wax na ni dafa am ben way bo xamni dafa meuna diggal ñu ni yalla dafa jël ci leeram bind ci yonent bi mu ni kon yalla leeram manki na ñu ni ndax so amé fukki mbubu ci ben armoire jël ñaari mbubu may ben dudu bey may ben ibrahima diop ñu ni kon bo boy limati wala to lim fukki mbubu ndax mbubu ya manki na sa mamni yalla ci ban leer la bind yonent bi ci nurul aysa la ko bind wala nuru zati la ko bind wala nuru sifa la bind yonent yalla muhammad parce que amna leer go xamni yalla du ci bind dara koku mom kep ko jago mom yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala motax yalla bim beugé bind yonent bi turu yalla yi dañu xey def grève turu yalla yep allah rahman rahim malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir ba turu yalla yi jeex ñom ñep xey def grève allah ni man lima jaaxal moy kan lay yilif ndax ñun rek ta fi nek ta ay melokanu yalla lañ ghafuru ni man kan lay jéggal
ndax ñun rek ka fi nekk ta ay melokaanu yalla lañ rahmani ni man ku may yërem ñun rek ka fi nekk ta ay melokaanu yalla lañ ñu ni am nañ ci li ko te moy ahad nañ dem wax ak mom biñ démé wax ak allah yalla posé wat leen question ni leen man may kan turu yalla yépp and joxon yalla niko yaay ciapa julli su dara dé dara yaay dara ta bu dara doonatul dara ëlëk yow yalla yow képp yaay dara yalla jël namel nak namel ga moy namuna bind sayyidina muhammad yalla jël namel ga bo fal ko irada mu def ta jalli mim jundu ci digënde xaga bel ga moy ahmad yalla ni defal na fi sama waji nga xani motax ma sakale mo sayyidina muhammad motax so bëgge yoonte yalla muhammad da ngay am juroomi xewal yoonte yalla muhammad neena kep ku bëgg yoonte bi rek juroomi xewal mi ngi lay xaar bi ci ñëk moy ni'matun nafsi da ngay am xewulu bakkel ñu ni yoonte bi lan moy xewulu bakkel mu ni ta'atullahi moy top yalla ñaaral ba moy ni'matul khalbi xewulu xol moy xol bu dal do soxor do iñan do bon do yene kenn lu bon ñu ni ko moy lan mu naal iman moy gëmlu yalla dawal ñettel ba ca top moy ni'matul ruh xewulu ruh neena boko beugé am da ngay am al khawf war raja moy da ngay ragal yalla ba nopi diko yakkar ñentel ba moy ni'matul aql khewul khal moy nit ku deful yalla may ko xel muy xalat lu bax di ndort lu bax muni al hikmatu wal bayan koku lol la ko yalla defal da bay defal xereñ ak mana leral juromel ba moy ni'matul mahabba khewul beug al muwasala moy jokk ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lolo tax aduna lepp yalla ci processus tukki lako yalla dëgg nit nek ci biiru yaayam ba yag mu joge fa def fa 9 mois da di judd dafa demone voyage bay soga ñew nit nga joge fi dem tukki ci benen rew joge wat fa ñew da nga def voyage nit yonent yalla muhammad joge fi dem def isra wal mi'raj dafa def voyage nocturne lepp yalla ci loolu lako bind ba ci yalla bu waré sos nit ki sax da fay bolé ñaari nit moy ijabiyat ak salbiyat goor ak jigen am ndox mu ca genn ndox momé ci la yalla deug doomu adama mu def voyage nocturne ba tay motax yalla ni wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjud al qadim motax dafa am ben way bo xane day def fumu doxane ñu wor ko deng lool am ben way day def fumu doxane ñu nax ko mu diko def diko def diko def diko def ba lim liggey ci anami jeex mu ni legi bala ma wutati fumay doxanati nan dama bëgg tak soxna limay ñëk def moy na dem jangi pexem jigen ba ñew suma mokale pexem jigen soko dem wutu soxna ndax dañi fiko jigen ñi jaaral lepp ay pexela yalla dogal mu jënd ñenti kayé yo xamni kayé bu ci 200 pages la duggu ci all bi def fa ñenti wër japp juroomi wër jang pexam jigen ba kayé yi fess del muy ñibbi ci dëkk bi bimu ñëwé ba tollok téen bi ci dëkk bi gis jigen ñi di rot mu leen na ngeen def jigen ñi yéna ngi fi ñu ko mangi fi mu ni leen am ngeen problème de jangi won na seen pexé ba xamna ko ben ndaw su ku ndaw ki gëna tuuti ci ku jigen ñi lañ ko kay bam ñew mu ne ko ma xol kay mu jox ko ndaw si jël kay sanni ci biir teen bi dañ ko xana biir bokku ci won mom dañ ko faté won motax seeni pexé kenn mënu ko xam samam seen ci rabani bi nek mil hawa lil mustafa sahha mawlidi seen ci naba dañ ko laaj lutax nga bëgg yeenante bi muy dafa am bidiw ko xamni kep ku ci judd do def lu dul bëgg sayyiduna muhammad man seen ci naba mam omar nak sekk ci bidiw bobu la judd motax ma bëgg sayyiduna muhammad ñu ko ci ngay muni habibun li mawlahu waye habibun li khalqihi neena kenn moy xaritu bi yalla waye kenn moy xaritu ñi yalla bind te moy sayyiduna muhammad motax señcena bani ala inna rabbal arsh sharafa ahmada ba yalla bëgg bind yonent bi dafa naxé ba taral sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam motax li ñol makka am mom rek ko am fa laylun guddi gi yep qa'imun da koy nafila wa yawmun bacci gi yep su masa'imun mu wor ko mom sayyiduna muhammad motax borom ibn al-muhayyib ni madihun siwal mukhtar bil aql ya'bas tag kenen ku dul sayyidna muhammad moy fawé sa xol bo beugé xam kuy fawé xolam deug moy ki jël kaddom tante ba tante bi jeex muy tag kenen ku dul sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidna muhammad momu nak sama am señ cene bani fa dunaka faqsiduhu huwan wa mahabbatan neena ndol makka na la doy ak japp na la doy ak mbeugël na la doy ak yaakar na la doy ak wëru way na la doy ak jappandal mom sayyidna muhammad motax ba yalla waxe ci alquran ni qul araaytum in asbaha ma'akum ghawra faman yatiikum bima'in ma'in kudul bali fatima broqay amo solution ci aya bo yalla da tok ba yag muni man yalla day suma jek jek won ma jël ndox mi ci aduna yep ma ngiisal ko ngien akiten du ngien fa fek ndox ngien dem ci forage du ngien fa fek ndox mbollem fu ndox di balle ci souf rek man yalla joxna ndigal ndox moma mu arrêté dotul ñew ana kan ci yeen mo meuna jël garantie andil len ndox kudul bali fatima broqay
motax señ tiana bani fa hanat ladayhi ummahatul azaim wama akhazathu fihi lawmatul la'im neena duma yedd jigen ci lan dafa jur ba semal te jurul ku melni yonent bi neena dotuma ci yedd jigen ndax lan ku melni yonent bi la yalla dotul bindati motax vol bi jëm kër yalla ñenti vol kep la vol yi jëm kër yalla ñenti vol kep la avion yi jëm kër yalla ñenti avion kep la sula benn bi rawé ba xaaral ñaarël ba sula ñaarël ba rawé xaaral ñettël ba sula ñettël ba rawé xaaral ñentël ba sula ñentël ba rawé xaaral juroomël ba bu la juroomël ba rawé bo déwé ci digënté bi loy wax yalla xam ngeen vol yoyu moy yalla sayyidna muhammad néna moy julli juroom suba tisba takusan tilis ge néna vol yi juroomi vol yi mo jëm kër yalla motax ndaw si dafa am dom dom ji febar yalla dogal dom ji top une semaine lekkul yaay ji xol xol lu mara def ba dom ji lek ba nan garab xamuko mu dem togal ko ginar go xamni fo tak safay ba rek wessuno dal di ñew ni ko legi dama bëgg nga lek ci ginar gi ba suur dal di nan ci garab bi tedd mëna tane sama xel mëna dal dom ji ni ko yaay baax nga fimni ni sama gemmel dal lewet mënuma lek dara ah yaay ji dal di jekki jekki rek dal di pokati poju ginar gi dal di ko koy funal dal ni ko barki sayyidna muhammad ñamal bi bo waji dal di jël lek poj bi neex lol bim lekke ba poj bi jeex mu tourner di xol yaay ji dal di pokati wat banal bi dal ni ko barki barki ababakar sa jeex ma andon ak yonent kiir xewnul way waji dal di xewlu bim xewlo ba pare nak yaay ji dal di xaj dënd bi ci ki bi dal di koy joxat dal ni ko barki omar bi andon ak sahaba mu dal di lek bim lekke ba bobu jeex nak yaay ji dal di am lumuy def dem ci wañu far fatte ko dom ji dal di juk fekk yaay ji fam tok dal ni ko xana sahaba yi dañu jeex ah ko ndax sahaba tu rasul yi dañu jeex mu ko wallahi sahaba yi jeexu ni sax motax fala qadra illa dun qadra muhammadin amul ben daraja gu gëna tawé daraja sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dem nga amul ben daraja bu gëna kawé daraja sayyidina muhammad motax bi yonent bi dem isra wal mi'raj tamannat ala karril usul liqa'ahu yonent yep dañu ñaan yalla yalla delo len sen ru ñu mëna bokké ci sap sap sa nga xamni yonent yalla muhammad mo len di jité avant muy ag ci borom limousine bi yonent yalla muhammad waron bi mi dem kër yalla al burakh la tuddu matricule bi mo nekkon 6666 motax yonent bi mi dem isra wal mi'raj ci teunk rek asaman bu nekk rek fekk na fa ben yonent mu du ko téru bi ma ci asaman bu ñu tuddé wizar asaman yépp am tu mu fekk fa ku ñu wax mam adam mu taxaw diko xaar mu dem ci asaman bu ñuy wax deng de mu ñew ci asamanu ñaarel fekk fa yent yalla isa mu ñew ci asamanu ñettel fekk fa yent yalla yusuf mu ñew ci asamanu ñentel fekk fa idris juromel mu fekk fa haruna asamanu jurom benel mu fekk fa musa jurom ñaarelu asaman ba nak mu fekk fa yent yalla ibrahim yent yalla muhammad commencé de visite way dafa am lu doy war ci visite bi yent yalla muhammad don def mo yent bi maxé da feug da def lu kenn mësta def bim feugé malaka bi da ko laaj yow la kan mu ne ko man may sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam malaka bi soko ubbi mi nit yalla yi dañuy wax ni ku tolli sayyidina muhammad dem keur yalla min fa lol mi ngi melni president de la republique bu fal premier ministre bi xam ko lol mu dem ci keur president de la republique di ñaan audience ñu ni ku tolli yent bi dem keur yalla di feug ñu koy laaj yow la kan ñu ni dedet dañ ko bëgg wal niko buntu bi ngay fëgg kenn musu fe jaar bako yalla bindé légui kudul yow yow sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam motax nak yenen tibi bi mu démé mu def visite ci appartement ya nek ci malaul a'la ndax yenen tibi ëlëk yow mar xiyam yalla lepp la ko wara laaj comme lepp la ko wara laaj nak mom dafa wara xam lepp yenen tibi nak tambalé ci sidratul muntaha sidratul muntaha ben maqama la bo xamni digëntém ak malaul a'la doxu juroomi téméré jooni at la tayent yalla muhammad dox nako ci lu matul 2 secondes comme sayyidina muhammad yent ba dem djubit yent ba djugé fa dem ci munajatul adna ben appartement la ci appartement yalla yi mu djugé fa dem ci munajatul tashrif dem munajatul minna dem munajatul ta'lim dem munajatul tadris dem munajatul lawhil a'la munajatul khaba khawsayn fa lako yalla xam le lepp nak mom sayyidina muhammad motax yalla kenn ñuru ko kudul sayyidina muhammad kepp ku defé ni yalla bayina la xel ba tax nga japp ni lu la neex ma nga ko def da ngay tax sa bop mo na wax na ko seigne muhammad legi ci becc ku gis tante bi ni mu mel xamni du man
du mom du kenn sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam boko war motax ku jappalit li kene nako mom da ngay nax sabab li yunus yalla muhammad boko mom aha Nari loho japuji Jibuna Muhammadugu am Jelal banogu yanen Waji japenen usunu baji jasa Diwa yonen uwe Diwa isaba ya dalkhare Andaki yonen uwe Nari loho japuji motax ab julit su deggé lu bon donté mom déggo sax dafa wara djéggelu yalla ci dégg diñ ko dégg ab julit su gisé lu bon donté mom déggo dafa wara djéggelu yalla ci gis diñ ko gis motax dafa am benn way sérignam dafa fa ko bon sérign bi dafa am benn way dafa bëggoon sérignam yalla dogal bi serigne bi fato muni serigne sama serigne deena defatuma dara ci adina damay dem ñuy sang serigne bi muni nañ ko sangale ñu wax muni dañ koy sang ah ñu duggal ci marko bi sang bu sang serigne bi sang mo bi tek ci wedd bi ñuy sang serigne bi muni nañ ma sangale defatuma dara ci adina sama serigne dem na ñu sangale ko ñu yagu di yobbu serigne bi muni nañ ma yobale defuma bi dara fu ñu yobbu serigne bi na fa dem ñu tek serigne bi ci kursu bammel muni tegle deuma fenn fuy duggal señ bi lañ ma ko dugg ñu jël señ bi duggal ci bammel mune nañ ma suulale ak señ ah ñu duggalale ko ci bir yalla duggal señ bi dafa ma sa deglu aram te waxul astaghfirullah legi bimu duggé mu tedd ni señ bi tedd malaka bi wara laaj daadi ñew fekk ko mu tedd mok señ malaka bi ñeek ñew nak daadi yam ci señ bi bimu ñewé daani pokk señ bi jox tok rek malaka bi tegg gum tegg mek señ tan señ bi daadi ko waji momit dal di commencé kokkot dal di malaka bi li lan la muniko se serigne bi da ma se deg ko wax lu ban taw waxul astaghfirullah rek waji deb bim tebe rek fofat cangay dal di daw genn bim genné ndaka la dajé soxna ci jëm marché soxna ci diko waji yow xalam di ya dé won muniko waxal astaghfirullah ndax muniko ndax fé ma jogé astaghfirullah mo ci moñu ci musal motax so bëggé yëneñtu bi
djuroom ñaari grade la suma paré rek ñu dem direct ci gamu gi ñu kagn kan moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam gamu gi djuroomi minute la du bari jazakallahu khairan légui su bëggé yonenti bi wala ngay jullu ci yonenti bi dafa am ay grade yu muy def ci yow seigne babakar grade yi xam nga ban ak ban la bi ci ñëk moy boy jullu ci yonenti bi da ngay am safa'atun nabiyil kubra moy ëllëg yowmal khiyam da ngay bokk ci ñi yonenti bi di ram so jullu ci yonenti bi jullu ci yonenti bi grade bi may ñëk jox moy ëllëg yowmal khiyam ñi sayyidina muhammad di ram yow da ngi ci bokk ñaarël ba ca top moy al ikhtitaru bil malaikati al abrar soy jullu ci yonenti bi da ngay manam da ngay bokku ci tanef ya malaaka ya tanon ya yalla tanon ci malaaka yu bax ya ñay jullu ci yonenti bi yalla dalay boole ci categorie so soy jullu ci yonenti bi da ngay am grade bob soy jullu ci yonenti bi nak da ngay am mukhalafatul munafiqina wal kuffar moy yow ñi wedd yalla ak nafiqi do bokk ak ñom xala motax leg leg su nit su bare lu muy jullu ci yonenti bi du bari lu muy deggo ak nit deng ndax da ngay wouté ak nafiqi waye da ngay wouté ak ñi wedd yalla xala lo wax ñun la du nonu ñom ak luñu wax nañ leen du nonu nit ñi sax ma da nga japp ni da nga bari problème mais jullu ci yonenti bi mo mel non yonenti bi mo fi soy jullu ci yonenti bi da ngay am al aunu ala khata'i hawaij ad dunya moy aajo do am yalla da koy fatti lu gawa gaw motax so amé aajo diko ñaan yalla ren ba deewen fa ñu wut xolata sa bo mais du yonenti bi mo ba ca top moy boy jullu ci yonenti bi da ngay am tanwiru zawahiru zawahirul asrar moy boy jullu ci yonenti bi sa xar kanam day leer aajo wul ngay wut diiw bu baax diko diiw pour nit ñi xam ni yaangi dara jullu ci yonenti bi rek bo gënné sa xar kanam du leer nañ motax mag ñi dañuy bañ so wazifa wala bo jangé salatul fatiha ba fa ci sansi nga nan do so ko defé da fay ñuulal sa kanam da ngay bayyi 30 minutes après nga soga nan do fekk leer gi reposé wu ci sa yaram so jullu ci yonenti bi da ngay am an najatu min daril bawar moy da ngay muccu ci aduna muccu pexé mu né man nañ la ko lalal mais da ngay muccu man nañ la liggéey man nañ la sanni kortu man nañ la bañ man nañ la def nango man nañ yaq sa der lu né man nañ la ko def mais du tax nga yaq yonenti bi rek mo lay garantie dernier ba nak moy boy jullu ci yonenti bi ëlëk yowmal khiyam da ngay am dukhulu daril kharab moy da ngay dugg aljana dekkale sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam motax ëlëk yowmal khiyam damay ñaan tante bi ku bëgg dekk ak yonenti yalla muhammad ëlëk yowmal khiyam rek bul fitasu bul def dara jugal taxaw rek ci barke bayyi fatima ak roxay ëlëk yowmal khiyam yalla nga dekk ak sayyidina muhammad la ko mu'jiza لك موجزات أعجزت كل الولايات وقتها لك تدب
Je suis
Muhammad budé sam xel dafa dem ci yent yalla adama wat len rasulullah ibn maram antul jour yu ndal mak layka tawassal adama mam adama kérok bamu jaxlé ci sa daraja la barké la yow yent min zillatil wa abaka mam adama kérok bam tarxisé jaxlé yalla nar ko dégrata ci daraja yent bi la djéggelo yalla djéggel wa bikal khalil nena fatéru mamam ibrahima kérok bañ ko sané ci sawara sa fadana nena sawara sa da fayé ci daraja ñol barkal wa khat khamida bin nur sanaka nena dem tuddu yent bi ci la yalla djéggelo ci ko talab yalla djéggel ci makka wada akayub yent yalla ayub ni durul masam febaré ba yaram moy genn sax ñu yobbu ko ci hôpital bu ne mën ta wër kan moko leral bay fatima ko usilat an hutu ndaka febar bobé dafa jullu ci yonent bi yalla fa febar ba rabbikal masih eh nena fatima yonent yalla isa ata bashiran nena dikina di bigal gay ci yonent muhbiran mu len di xibar bi sifati husnika nena ci rafetu ci kom yalla ma di khalli alaka nena ngir tegg yonent bi ak ko mom ci sibuna muhammad aha budé sam xel dafa dem ci kan dafa dem ci yonent yalla mu aha wana na mustafa du maroma wa kazaka musa nena yonent yalla musa itam lam yasal mutawakkilan nena musa musa dañ ci di xolal di taro di aro ci aro ngel makka bi ko fil khiyamati muhtamil bi himaka ala lena ala je mar khiyam yenen ti yalla musa kenn kep la yakar ak mboro mak da deja moy sayyidna muhammad wala nbiya yenen ti yep nak wala nbiya wala yenen ti la kullu khalqin fil wara man yalla 124000 prophète la yoni genn ci 313 genn ci 25 genn ci 5 moy ulul azmi mu genn ci benn moy sayyidna muhammad neena kenn ku melni mom amu wala nbiya wa kullu khalqin fil wara tax mu ni falal ni yalla neena li ma bind ci yonent yep ku ci melni yonent bi amu wa rasulu eh neena yonent yep nak wal amlaku tatliwaka ala ki yawmal khiyam yonent yek malaka yep ci suufu daraja yonent bi la jé lakal mu'jizatu a'jazat kullu wara legi nak mu ñew nak ci gëntanu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam لك معجزات معجزات كل الورى سمعت ديلا يونت يالله محمد امنا اي جيمتان يو خامني بون كو نيتالي مو نوتال كيب كوي نديف لك معجزات معجزات كل الورى خاطر نينا يول ماك امنا جيمتانو بيس دا فا جوت ني تيغال كو ميسيو بو نيه موم سيدنا محمد نكا دا نداوسي بي ميسيو ميسيو بي دا فا جيل فوجو خارمي دادي كوي روفالي اك بوسن غير ري سيدنا محمد nena sa waji sidna mar kerek bam timé ñam wa dadi tambalé ci turu boromam nena sidna mahmad dadi ciess poj bi niko ya rasulullah la takulni ana masbuma buma lek ndax dañ ma possédé ku dul baye fatima ak roxay mu do muccu ci li la kamujizatu ajazat kullu rarayen nena sidna mahmad mo ko yalla may mu dem ci all ba di doxantu wëru ci garab rabi ali yépp def délégation ni nañ dem nuyu sidna mahmad ku dul ndjol makka amo lol bo genné fi xajbu la séné daw bo séné gayna daw bo séné bukki daw tilli bu la séné daw ndjol makka rek tok ci all bi di wital yalla rabbi ali def délégation ñew fekk ndjol makka fim tok ñu diko tokkel diko nuyu la ka mujazatu ajazat kullu wara eh ni sidna mohammed dafa ben way bu yakhzul asnam dafa demone xare ñu daldi koy door ba dam ba ñepp mu ñibbi ci daldi rus yéfari diko rétan dal niko sa waji nga topom bëssa bañi dañ ñu mënato lek yak mënato rétan ñu andi ko ci sayyidna mahammad daani ñaan jël loxo ba tek ko ci gemeñ ja musa xat 32 ans yoyé mo gëna rafet yam amon ñu diko wéy jour asnan borom bañu rafet ñol ma ka ko def la ka mo jazaatu aha ajazat kullu wara sayyidna mahammad mom kep mo séti ben xaritam buñu wax jabir diko rayal am xar pour defal ko misu mom ñol makka yalla dogal biñu rayé xar mi ba diko misu jabir dafa am ñaari doomi nak kenn ki manam kenn ki moy makki ci dess moy rak ñaari xalé yi ne ci ginnaw di fo kenn ki dal ni maggi dal ni xalé bi kay ma wala sa bay nim doon def xarni di fo xalé ba teud maggi dal di jël paka bi rend mu jël adina bi defare monsieur bo pare ñol makka du lek ta xalé yi ñew ñol makka dal ni yaay ji ana xalé yi mu ko xalé yi timbal na len ci ginnaw ci bari sutura bi ngir lan bañ sayyidna muhammad di déstabiliser way bañ sayyidna muhammad di bañ couper affaire de sayyidna muhammad yalla yebal jibril ni yonent bi bu ni yonent bi neko bum lek ñam wi taxale yi ñew sidna mahammad dal ni ndaw ci ana xale yi mu ko xale yaang ci ginnaw ci la ko ndaw ci soga netale li xew
ne ko nak ñom ñaar day xar mi la jabir doon defal dañ doon fo kenn ki ne ko kay ma won la ni sa bay doon defal ba kenn ka rend morom je sidna mamad ne ko nañ dem bi ñu makka accé jël loxom bu tedd ba tek ko ci loxom ci bop xalé ba wo ko xalé bi wuy ko sidna mamad ak ñaari xalé ak jabir ak soxnam ño bok lek misu ba kenn sidna mamad lam yakul misu al mustafa muhammadi serigne touba Islam wal kufra maha serigne touba neena ki talal l'islam jere fi ak yefer mo serigne mamba wa bin nasihati li kulli zammaha neena ki man ak nasiha ak laye bir mo serigne mamba mom salallahu yaqulu bi zahiri serigne touba neena damay womatu ci zahir dem ci serigne mamba wal batin neena ak batin mom serigne mamba ata ahu lillahi fi kulli zaman wa tahmani serigne touba neena serigne touba neena ane bi 12 mois la néna 12 mois boko divisé par 2 daf lay jox 6 néna 6 mois yi ma jullu ko ci yénent bi 6 mois yi ma tag ko sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ya rabbana biñu guddina aha nabi ba hil jamal nabi man hawa kull al ma manam jommi wo jaxle wo dara dalula man kiwel gi may wax ak yow ñol makka ni ko kiwel lu muy waxe mu ne ko ya khairu khalqillah kiwel gi ni ko ñol makka degluma sidna muhammad ni ko lo bëgg mu ne ko gis nga tundu wo we gay seen dama fa jur sama njabot genn di wutluma len nampale ak rek bu japp ma yewma fi ma bëgg nga dimbali ma rek ma dem nampal njabot di delu ci wat da xamna ni xif nañu sidna muhammad ni ko ndax suma la garanté da nga ñëwa kiwel gi ni ko suma garanté ma dem ñëwa sidna muhammad yewi kiwel ga mu dem jël boom ga yewon kiwel ga yew ci tankam rebb bi ñew ba aksi fekk fa meewon teewal ga sidna muhammad yew fa tankam rebb bi ni ko ndjol makka yaay kan
ndax fi nga yew sa tante dama fay yewon sama peewal ndol maka ni ko peewal gi mako garanté mu dem nampali jabotum delsu wat rebb bi ni ko bu delsu watul loy def mu ni ko lo nalon ci peewal gi def ko ci man ndax mako garanté mané pira ngay xéwali ya gara ya suru wasila ko xane ndara mari ya fasara mani adu Je ne sais pas si tu es un homme. Ñol ma ko jël marchandisam dem tok ci najwa kër yi ci garab yi ñoy bayyi garab yi fa ñu nekk def ko naaj ñew di kër Seydina Muhammad ñol ma ko buy jaay malaka yey jënd mo tax Seydina Muhammad lu jaay du lam ta di di Yusuf la neex ba ci daw ta di di Daoud aha muru Sulayman ga Mustafa ko de gëre yo ko tara wariati way ولكن خليفة الله خليفة
Je
Waaye soppey Seydouna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñoo koy taxawal ba déwén ak jàmm. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.